mais jëndal la woog man. Oh. Toi aussi, mais que l'on dit. Sama gars yaa ngi nii. Bro de father mother nada. Amul yoole. Bro my nigga. Waa gis nga dama leen bett. Bañ a yoole. Da ngeen naan amul yoole mais bi yoon am na yoole. Waxal. Am na yoole wala amul yoole. Am na yoole wala amul yoole. Am na yoole. Waa nuyuwaat leen. Waa asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di wax ni gëjoon ngeen ñu gis namoon ngeen ñu waaye ñoo leen raw di leen xamal ni rek Oscar bi ñu nekkoon moo ñu tënkoon ba tax gisu leen ñu xam nga ñu xawoon raar tuuti te ku ne xam ne ni Oscar du lu ndaw waa organiser ko du lu yomb te c'est une première ci banlieue bi xam nga parce que munoo boo dëkkee ci gox defar gox bi moo la war quoi di ndaw te jeunesse bi moo ñu ñor. moo tax bi ñu songee affaire bi munuñ tuñ ko woon boole ak leneen parce que dafa xaw a am doole moo tax ngeen gën ñu gis may wax ni nag namm nañ leen lool ni ngeen ñu namee nu ko raw lañ leen namee waa ñu fas yéene ñëwaat nag ñu fas yéene ñëwaat gis ngeen ko nii ci niñ ci nekkee ci noonu laa leen bettee fii Malibu ñu nekk ci liggéey bi ba léegi ci wàllum Oscar bi waaw ci wàllum Oscar bi may wax ni nag dañuy waajal ñëw ci weekend bi incha allah ñuy dëgmal waaw parce que ñun ak yéen far nañ ba pare li taxoon ñu stand by Oscar bi la woon nga moo ñu xawoon tënk bu baax a baax moo tax gisu leen ñu mais fas yéene na ñu ñëw ci weekend bi incha allah indi waatal leen lépp yeneen yu bees sax laay wax ndax gëj ngeen gis instant de rire tontu bataaxal ado expert ak yeneen di leen wax ni Oscar bi moo ñu tënkoon rek mais ñu ngi ñëwaat ak yéen ci yeneen bagage parce que ñun ak yéen far nañ ba pare waa brother gayen mais waa gis nga waaw comme ni ma ko waxee ku ne xam na ni Oscar bi daf ñu xawoon tënk ci lu bari moo tax fan si gën ñu gis xanaa ma lay jox nga sànni si quelques cadres rek waaw frérot kontaan nañ trop vraiment tey moom dag ñoo fekk ñu nekkoon ci affaire Oscar bi gis nga ñoom ñu ngi woon ci wàllu bilan bi ñële ñu ngi si yeneen bagage yi sa waaye tamit mi ngi ci artistes yeeg yooyu kenn ku nekk rek job bi nga fiy def am na ay tête yoo xam ne xëy na gisoo leen ko fi mais aussi tamit ñoom ñu ngi si bagage yi ba tey mais comme affaire bi produit bi dañuy tas bagage yi des fois ñii ne ci lële ñii ne ci lii comme fii moo xaw a gën a ëpp féex tey ñi ni nañ fi daje comme ça ñu mën fi def yenn bagage yu bari quoi loolu moo tax aussi tamit gëj a gisante gi ñu ngi siy jéggalu du suñu coobare mais liggéey bi moo demoon ba nga xam ni amatuñ woon benn temps yàlla xam na ko benn espace amatuñ ko woon boo xam ne mën nañoo taxaw caméra tim ñu non parce que chaque jour guddeeg bëccëg kuy tëdd 2 heures du matin di yeewu 6 heures xam nga wala ngay tëdd 3 heures wala 4 heures da ngay dem ba mooy loolu mais lépp pour bëgg bëggal nit ñi kese la côté boobu moom t'inquiète incha allah instant bi pose nañu affaire bi ba décembre le 22 le 29 amaan nañ fi beneen temps boo xam ne am na yeneen yu garaaw yu waaj a xew incha allah di ngeen ko gis te su boobaa di ngeen kontaan ci côté yëpp côté boobu moom na xel yi dal quoi mais bett nga ñu dégg ngeen bett nga. waaw comme ni mu ko waxee waaw Oscar bi ku ne xam na ni du lu ndaw waaw te bëgg a bégal jeunesse bi moo tax ñu dugg ci xam nga bëgg éviter yenn yu bëri yi parce que ku ne xam na ni comme ni ngeen ko gisee nii Malibu bi xam nga xale yi amuñu benn espace boo amuñu benn lu leen mën a téye loo xamante ne nii mën nañ fa dem sans dem ci plage yi di sangu cas de noyade yi bëri na ku ne xam na ko xam nga ñu ne pourquoi pas duñu samp dara biir Géejawaay parce que dëkk ci banlieue bi tamit xam nga gars yi dañuy wax banlieue mais boo seetee ba ci biir xam nga man dama naan xawuñ ko gëm parce que waaw loolu laay wax parce que lu ñu am lu nekk dañ koy génnee biir banlieue yóbbu ko waaw ñun ñu taxaw fas yéene samp biir banlieue yemul ci Géejawaay dëgg la Géejawaay lañ ko def mais yemuñu Géejawaay kese parce que participants yi ci nekk rek waaw du Géejawaay kese lañ dëkk ku nekk ngi jógee fu ne xam nga te loolu dajale genre mbooloo yu mel noonu yombul ba tax na dafa laaj liggéey dafa laaj nga encadré leen bu baax a baax li mu laaj dafa bari moo tax ngeen gëjoon ñu gis waaw xanaa di jox Ndeye Fatou moom it xam nga mu am quelques kàddu yu mu ci sànni Ndeye Fatou am na lu ñu lay jëwee nag yow dinaa la ko wax dinaa la ko wax yow baal bañ pare. waaw Pam ni nga ko waxee rek Olof Ndiaye dafa ne alkaati du bàyyi dóor
te ñun dañuy delloo mbuum ca mboy mbay ga dafa leer non xoolal dañ leen di romb dem comme ni nga ko waxee rek Pape noonu la dañu nekkoon ci dara waa instant bii nii mën nañ ne arrêté nañ ko ba décembre bi comme ni ngeen ko waxee rek fi mu nekk nii nag dañuy jàll ci leneen lan la ñuy jàll mooy la ñu daan def ñu indiwaat ko mais dolli ci leneen li ñu daan gis merci li ñu daan gis dañuy gis lu raw loolu Prod by Ass dafay ñëwaat en force dañuy ñëwaat indi loo xam ne mësuñu ko indi lawoon fawoon nañu daan defee la ñuy indiwaat di leen wax rek ne xaar leen ñu du yomb de ñun ak yéen ba géej gi fer mais Patra ngi nii bal ma paas ko Prod de Fara Mada Nada Mada ëpp na salaamaaleykum waa Prod by Ass di leen wax nii xam naa ne namoon ngeen ñu mais ñoo leen raw fuuf nañ leen nammee rek ëpp na di leen wax nag ni ngeen ko déggee rek ñoo ko déggandoor ci lii nii ñu nekkoon moo ñu tënk boobu ba léegi waaye ni Ndeye Fatou jongama mineur wax rek ñu ngi ñëw ak yeneeni bagage ak yeneeni fen di leen wax ni ku ragal na daw ku ñeme na taxaw Prod by Ass a ngi ñëw dal seen kaw ëpp na jongamaa ngi noonu xale yaa ngi nii toog xool leen dafa leer waa salaamaaleykum di leen nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen wax ne bàyyi leen li ngeen di def waaye di leen wax ne ñi ngi nii toog waaw nekk ci liggéey bi di waaj décembre bi ñi ngi ñëw de ay ku ko waajul le 22 le 29 dana mel ni dama ni la dana mel ni ba ippo ngaari mbéjee be kaay mbay man mi maa ko fekkee Baye Ass kon bàyyi ma jox la Pape rek waa kon gis ngeen xanaa ma jox sama waa ji waajaa ngi nii kii daa illallah xam nga da ngeen di wax maa fekkee mi kii waa jàppal waaw ziarat naa leen sama gars yi di leen bëggee mais Pape fi ñu bettee moo doy waar quoi am li jow ku la wax ne ñu ngi fii sax waaw loolu ma jaaxal quoi mais yow man rek yow carnet ka nga waroon indi de carnet ka bi gisoo ni war naa mën a ñëw moom la waroon indi de man waaw bon maa ngi ziar yéen ñëpp di leen bëggee di leen wax ne xam nga ñu ngi jégalu bu baax ci yéex a dugg bi nii waaw ndax li Pape wax rek Oscar moo ñu tënkoon nekkoon challenge bu rëy boo xam ne ci banlieue bi lañ ko doon defee di leen wax ngeen xaar ñu ngi ñëw ak affaire yu gën a show affaire yu gën a faaya affaire yu gën a tàng yoo xam ne doo leen ko foogee fenn daa am lu ma la bëggoon wax sànq de fàtte ko waaw affaire boobu nga doon wax Pape waaw li nga doon jëwee sànq rek eggali ko ngeen commencé seen job ci man ngeen nekkoon weddi woo de non man duma def xoolal dama waroon tourner instant de rire gisuma ko te ku ne xam na ne man mooy sama doom nday ma ne xaaral ma wëri ko lijjanti ko ba fekk ko fii gaan place bi lu mu la fàttali fii da la looy fàttali booy mooy dof bi sa maam ji doon faj borom jën yi borom keccax ya géej yi ñoom duñ tëb yow wax dëgg fii la sama maam doon fajee dof bi plage bii la gis nga nag dof boobu ndeysaan dafa yàggoon a sonal sama maam daf ko yàggoon a sonal dafa moo ñëwoon fekk maire di togg ngénte togg ba pare xam nga ñëw salaamaaleykum ñu ne ko maaleykum salaam fekk ñu ngi commencé yekk damaa bëgg a añ ñu taajal ko benn plate mu añ ba suur raxasu ne maire ne ko waaw mu ne yéen ceeb bi neex na de ñu ne ko waaw macha allah neex na moom waaye yow ñu ne ko waaw na rees ak jàmm mu ne kan moo togg ceeb bi benn maire ñu ne ko xanaa xam nga maire yu ngéwéle yooyu rek joxoñ ko fa benn maire maire mën nga togg de maire ceeb bi neex na de maire bi ne ko waa rees ak jàmm mais xooñ bi kan moo ko togg mais noo dof boobu amul si lañ ko jëlee ndeysaan yóbbu ko ci sama maam fii la doon waxee ñëw gis toog nii rek sama maam faj ko nag ba am yaakaar ñëw toog nii rek ne ko mu ne ko toogal fii dof bi toog xool géej gi di xool géej gi di xool géej gi di xool géej gi jékki sax rek xam nga des fois day am ay jën yu ndaw yu daan nii jën bi ne ci cap rek mu ne waaw jëlaat temps jën bi jékki-jékki waat ne ciw cap mu ne maam mais maam sama maam daw fërëx ñëw ne ko
lu xew mu ne ko mais jën bi ni muy tëbee rafet na trop su moom ne ko wéy fii kay moom jën yi boo toogee nii la ñuy def macha allah kaar am yaakaar ci ne sa waay wër na sa waay jékki-jékki ne ko mais lu tax keccax yi géej yi ñoom duñ tëb mais non sama maam lemaat sabadoor bi ba mu ñëw fii romb ko wutali kër ga dégg jël ko doomu ndeyu maa fekkee non dof boobu man maa ko fekkee raffinerie mbaaw xam nga man damay jaar côté yooyu des fois fi ma taxaw médecin yi naan ko wér nga mu naan leen man damaa mos a dof man dama doon dof-doflu rek pour yenn yi sama gaale ñu bañ ma koo teg mu jël fukk ne ko am dama nga jënd fee ci meer bee cere boo jëndee cere ba ñëw man doo koy xam ne wér nga waa ji dem na ko meer jaay ma cere fukki dërëm meer na ko fa koy def mu ne ko amu fu ma ko def mais ba am dékk sama loxo mu daal di dékk loxo bi nii def nii meer bi sottal ko ci ne ko waa mais xajul fii de mu daal defaat ne ko dolli ko fii wëlbati loxo yi waaw mu sotti ko fii li ci gën a garaaw mooy mu gàddu cere ji mi ñëw ba ci bëj docteur bi daal na waaw kon jënd nga cere ba ñëw mu ne ko waaw mu ngi ko lii dong loolu jaay ma ko xanaa gisoo li nekk fii noonu da laa rombee buntu hôpital ma ne xaaral ma jël oto Sicap Mbao balaa leneen di ma fa fekk. waa xam nga instant de rire ñun ñii rek ngeen doon dégg tey dama bëgg yéen ñii ngeen mayal ma benn instant de rire sama émission boy broda jox mayal leen ma benn sama gars yi ma gëj a gis ah yow moom yow seen kër la yéen da ngeen am appartement ngeen am usine installé meew pëndax bi dégg naa yaa ko créé yow waaw waa benn laa bëgg benn xam nga dama leen di wax doo leen ma gëm nee naa leen dama doxee Sandaga ba golf gëmoo leen xam nga du maa ngi koy wax gëmoo leen ma Patra dëgg la wala du dëgg fekkee woo ko Ndey Fatou ànduñu woon wax nga dëgg waaw maa ngi koy fàttaliku wax nga dëgg yaa ngi fàtt tey rek laa waar ñii li ñuy wax xamuñu si dara man maa fekkee loo xamante ni nii kon ay ñu ci maa fekkee bu jigéen a ngi nii man daal man ak Ndiaga mi ñoo àndoon jour boobu dugg oto daal yow di dem Grand Théâtre yow daal benn gel la ñu yab si taxi bi dañoo romb nii rek ne nañ ko yóbbaale mais gel bi daa dugg si taxi bi gel bi day fen di fen ba oto bi def accident ñu wàcc oto bi jëlaat beneen oto gel bi di fenaat ba policier jàpp ñu wàcc oto bi maa ngi lay wax lu garaaw ñu wàcc taxi bi duggaat beneen taxi daw ba autoroute gel bi di fen rek nag Ndiaga ne ma saay nañ wàcc dox ci autoroute bi daal ndax sonn nañ lii maa ko fekkee kooku li mun naan kenn xamu ko ñoo ko gën a garaaw ci gel boobu li gën a garaaw ci gel boobu laa leen di tegal nii de lu Sénégal gépp ëmb la ci gel boobu noonu ah loo xamante ne maanaam àdduna bi xam nga bu may faral di wax sax dañuy foog ne caaxal la gel boobu li gën a garaaw ci moom mooy ñaar tànk góos la am lu gën a garaaw ah non sérieux maa ko gis maa fekkee ay maa fekkee ngi ci sama copain waaw maa fekkee man de li ma ci mën a wax mooy sa dofu papa jooju xam sa maam jooju noonu do boobu daal benn jour daje nañ fii nii yàgg na tuuti nag mooy am na ay femmes yu sëgg fee di jaay kii ay xam yu ñuy jaay nale daal ñu ngi nale sax mais jaru ñuy wane wóorul dof bi daal fii lay riiree ci géej gi xam naa nag ni femme bi sëggee moo xaw a yéeme mu fekk foofu mu sëgg ndeysaan dof bu sonn la nag naka la ñëw rek teg ko ca ñi naan jàpp leen dof la dindi leen ab màgget la waaye xaw ma lu ngeen di def nii de waaye ku ko dindi danga ci def lu ni mel non duy ma booy dof dof yi da nga koo jaawale boobu du si bu sama maam doon faj da ngaa jaawale dof yi booy
yéen a may dàq de waaw ba tey ah man yokk naa goudron te maa ngeeg birke waaw comme ni ngeen ko gisee xam nga ñu ma ñëw tàggatoo ndax tey dama waroon tourner instant de rire ndax sama doom day gisuma ko wër naa ko fu ne gisuma ko ndeke ñoo ngi fii nekk ci liggéey bi waaw xanaa di leen wax ni dañ leen di jox dig daje comme ni ma leen ko waxee sànq rek xam naa incha allahu rabi weekend bii di ñëw di ngeen commencé waat am seeni expert instant de rire tontu bataaxal comme ni ngeen ko daan amee di wax ni ngeen waajal waaw ñi nga xamante ne nii ndax nag bëri nañ ay fans yoo xamante ni ñu ngi bitim réew ñu ngi leen di bëggee gis nañ commentaire yi di bëggee ñëpp bàyyiwuñu kenn di wax ne ñëpp képp koo xamante ne nii yaa ngi fii ñu ngi lay jox rendez-vous ci Oscar bi le 22 demi-finale finale bi le 29 la di wax ni ku ko tardé nga lu rëy rëy ndax ñu ngi ciy waajal lu rëy ay spectacle yu amul fenn waaw ndax ku ne xam ne ni ku fekkee woon journée yi passé di nga xam ne niveau bi day gën di yéeg saa su ne te ku ne xam ne ne Pro by As noonu la ñuy liggéeyee lépp lu ñu song lu ne waaw lu ñu ciy gën di dem niveau bi day gën di yéeg incha allahu rabbi ma leen di jox di daje beneen numéro wasalaam. temps yi daa am benn fecc bu bees. ku téye temps boobu ku ko téye téyewoo temps boobu yow. non avant ci zëzëzël tegin bi am na neneen am na fuñ koy non bi xoolal bi booy bi di am na lu muy tëb nii xam nga ba tourné ba pare ba doog a def ba pare nii cër ki cër ay waa demal ak moom waa mais jëndal la woog man. oh toi aussi mais ku la weddi